Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi.
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا Rahmaan Rahim barke borom Touba barke Touba ak borom ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi ñaan bu baax Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ba li mu naalal Serigne Touba mu yeggale ko ba def yeneen naal ci kaw naal te ànd ko ak moom waaye ñu sàkku mbégte bu baax ci moom ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom mii maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf suñ borom guddal aw fanam te wéral ko ba moom it ni mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko te ànd ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yépp waaye ñu del siwaat fii ci jataay bi nag siyaare mbooleem koo xam ne da ngaa sol saw dàll te lislaam ñor la ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay des ci jataay bi nag siyaare bu baax sëñ Gunda Fall moom sëriñ Basiiru Fall alxuraan moom sëñ Mbàkke Xari Jóob moom mi nga xam ni sëriñ Saliou Yaali mii di def bis bi tey mooy buntam ci maam Cheikh Ibrahima Fall te mu toog nii dañuy jël nuyoo jataay bi yëpp jaarale ko ci moom bu ko defee dina mën a mat noonu la ni siyaare bu baax Baye Naar Fall moom sëriñ Amdi Nogoy mi ngi nii toog moom maam Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi lay siyaare bu baax Fall bis bi nag kenn ku ci ne xam na ni bis bi tey loolu gars yi wax ala daw mi waaye bis bi moom tubarkal la noonu la ñuy siyaare bu baax Serigne Bara Ndiaye mi toog Sanosi mi ngi nii toog ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar di siyaare bu baax Serigne maam Cheikh Fall moom maam Serif Assane naaru kaw Sara Fall bis bii moom la ko Serigne Saliou Yaali mi tuddee waaye mu génn yebal fi force délégation Serigne Bassirou Niass mi nga xam ni moo yor kàddoom ci xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall bi lëkkale mboolem tuddukati yàlla yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñoom moo ngi ne toogal ko ci jotaay bi. ci yàlla sëñ Tuubaa nee na man bi ma yeggee ci yàlla njëriñul jaam ñi la yàlla yëkkati teg ci sama loxo ne ma may naa la balaa kenn jëriñooti faw mu ñëw ci yow nafaani wa biya yanfaul wara damiru mutakallim la ci ñi jàng arab nafaani yàlla jëriñ na ma wa biya nee na ci man yanfaul wara la mbindeef yëpp jëriñoo moo tax ma ne ko woon ginnaaw sëñ Tuubaa dootoo jëriñ mooy tawfeex daa am lu sëñ Moustapha Lo nettali sëñ Moustapha doomi sëñ Daama sëñ Daam Abdourahmane Lo ca mag ña la du gone sëñ Daam sëñ Touba nee na biñ jëlee ruuyu mbindeef yëpp ci arwaawu junoodul mu jannada alastu bi rabbikum ban jëlee ruu yëpp te yonent bi tànn ba noppi ne ma kaay tànn ma ñëw jël ngise gi mu defoon ruu yi mu tànn muy jullit ñi jal ko mu mel ni angaarub gerte sëñ Touba nee na bi ma tàbbalee sama loxo ca ruu ya ruuk Abdourahmane Lo laa njëkk a tànn sëñ Daam du gone mag la moo tax sëñ Moussa Ka ne ku judd fa Mbàkke moo la xamal boroomam sëñ Daam moomee sëñ Moustapha Lo moomee di doomam daa wax ne soxna si ci boppam muy soxna Mariama Bousso sëñ Touba daa wax sëñ Bassirou ne ko sant naa sa maam ja gërëm naa ko ndax suturaal na ma sëñ Touba moo ko wax sëñ Bassirou sëñ Bassirou wajuru Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na ma ne teg sëñ Touba ne ma la tax ma ne suturaal na ma mooy bi yàlla dogalee ak ndaw feeñ ci man ci zahir la ca doon xew ci ay kéemtaan soxna si daf ma ko nëbbal ba kenn xamu ko looloo tax ma sant ko loolu sëñ Touba ko wax sëñ Bassirou waaye sëñ Moustapha Lo nee na li lay wan ne sëñ bee gën ñëpp moo leen raw moo leen man moo ne ci seen kanam daa feeñ ci keroog bañ ko yóbboo ca néegum Dakaaru ba
moom sëñ Touba nee na soxna Jaara ko fa feeñu ne ko yow Ahmadou dey daa am baat boo xam ne keroog ba nga gënee jamono danga koo wax ma dégg ko seede ko te tey jii la baat boobee di leer nee na ko keroog ba nga gënee jamono maa la dégg nga ne laa ilaha illallah muhammadur rasulullah sëñ bi loolu la njëkk a wax keroog bi mu gënee jamono soxna see ko nettali sëñ Moustapha Lo it moo nettali lii may wax man nee na yëmu ca de da caa teg ne ko keroog ba nga gënee jamono maa la dégg nga ne yow yàlla dinaa la jaamu lu la kenn mus sa jaamu ci kaw suuf si yow rasulullah yi danaa la liggéey lu la kenn mus sa liggéeyal ci kaw suuf si aqdimuku ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna ba ñuy tabbi àjjana dama koy liggéeyal la sëñ Tuubaa wax booba la gën gaa yi booba la leen raw booba la leen man kon lu jiitu daray xew la gënoon moom sëñ bi waaye ci gën googu mu gën daa am ku ko identifié daa am ku ko leeral daa am ku ko wane kooku mënut a ñàkk ñu di ko waxtaane muy Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall damay wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy ko yàllaa ko nëbboon waaye ka feeñal nëbb ba bañ ba ne jariñu cee nëbb ga mooy Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko feeñalee it daa xàll yoon wu ñuy jaar ba man caa jariñu damay wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy rabbi ndëppi yoonu murid Cheikh Ibrahima Fall bu doon yoonu murid bu doon yoonu murid da di nécessité lu mel ne portable wala lu aju ci moom te mu am code mot de passe dama wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy code bi dama wax ne képp ku ko décoté gut mënoo comprendre yoon wi dama wax ne yoon wi sëñ Tuubaa daa bind ab téere tudde ko nax ju ay teggin bind ay bayit tudde ko sifaatu saadiqil muridi ñeenti melo la mu doon ay bayiti arab ñu war koo tekki ci wolof waaye buñ ko tekkee ba noppi war nañoo am exemplaire war nañoo am échantillon bu ko wane kooko mooy Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall loolu la yàlla dogal mooy dama ne melo yi dëggi-dëggi murid sëñ bi da koo def ci ay bayit laa wax daal di wax ne bayit yaa ngi fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat loolu la sëñ bi wax ku dajale melo yii di nga jot murid yu mag ya amoon ngërëm la yàlla dana la gërëm lu rëy melo yooyee kan moo ko war a doxe bañ gis ko mooy Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moomee nag yàllaa ko tegtal Cheikh Amadou Bamba mas nay xibaar ak jébbuloom sëñ Moussa Ka yi communiqué ak ñun moo tax damay wax ne werakaan wu garaaw a ngoog sëñ Moussa Ka daa am communication bu mu amee boo xam ne moo ñu dimbali ci sëñ Touba ñun mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe lan mooy pexe yi Cheikh Ibrahima Fall lan xam nga sëñ Moussa Ka daa côté loolu jox ko say pexe luy pexe yi war nañ koo xam pexe yi Cheikh Ibrahima Fall ci kër sëñ Touba mooy ak taalibe loolu mooy ak taalibe dama wax ne ak taalibe ab néeg la woon bu def njariñ yëpp waaye caabi ja ba Cheikh Ibrahima Fall ñëwagul kenn mënut a ubbi néeg ba ndax keroog bi mu wootee Mbàkke Kajoor ne saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat yàlla def naa man musaafaxa mooy tuñ ak tuñ mooy muqaabala nii ma jàkkaarloo ak yow nee na noonu la ko yonent bi def ne ko yàlla nee na nga yar sa taalibe yi ci yitte te bañ leen a yar ci njàngum kese mu àndut ak yitte borom du jariñu faw nga am yitte ja ngay am nag faw ñu xàllal la ko sëñ Tuubaa ne man araada maa arat naa fal yasir bi sayri naa ku bëgg li ma bëgg ñëwal doxe ni may doxe ma yóbbu la ci yàlla daara ja wéet lool ba mu def ab lim waaye ña fa nekkoon la ñuy bëgg sëriñ bi yoon wan mën a jaar ba jariñu ci Cheikh Amadou Bamba loola xamuñu ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina la ko yàlla xamal loola waral mu fëxe fa mu fëxe xuus ci biir foo xam ne amu fa ay bokk ci saahir wala bokk gu soree la wane fa nañuy toppee Cheikh Amadou Bamba ba mën a jariñu ci moom damay wax ne dalaa wax ne doom maa wane naka la bañ xam naka la Cheikh Ibrahima Fall nee na maa wane woon naka la bañ xam naka la moo tax daana wax ne Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne yoon wi lu ci waay def lu mu rëy te defuma ko ci Cheikh Ibrahima nee na du ca moo tax damay wax ne gars yi discipline bi ñu amee bala ñoo mën a jariñu ci discipline bi dañuy woy Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall nee na yoon wi lu ci waay génne lu mu tuuti te ma defoon ko ca Cheikh Ibrahima nee na cala looloo waral moom mënut a ñàkk Cheikh Ibrahima Fall mënut a ñàkk fi mu ne lu waay mën a samp lu mu bari lu mu rëy Cheikh Ibrahima Fall mënut a ñàkk dama wax ne yoon wi laa wax yoon wi xoromus yoon wi mooy Cheikh Ibrahima Fall fi mu ne sëñ Gunda mii ci kaw ñu toog ci suuf damm suñuy bëti woom summi suñuy waxana làmb suñuy ëddi yi jox ko loolu maamam Cheikh Ibrahima Fall ko indi ci yoon wi moo tax kuñ koy defal
koy defal gëstu Cheikh Ibra Fall war na laa doy am xëy akum ngont képp ku ñuy summil mbaxana laa wax nga toog ci kaw gëstu mbirum Cheikh Ibra Fall war na laa doy am xëy akum ngont li tax gëstu ko war mooy buntu boobu moo ko ubbi ci kër Cheikh Amadou Bamba moom Cheikh Ibra Fall daa wax sëñ Yaaram Mbay wax ju daw yaram day xool sëñ Yaaram ba yàgg mu ne ko Yaaram man ni ma jébbuloo daa wuute ak ni ngeen jégguloo waxtaanu pël naga baax Baye Saliou Yali mii Cheikh Ibra Fall rek la gëm te man ni ma doon dee xam naa ne nga waxtaan ci sëñ Touba ji da koy cof ndànk waaye Cheikh Ibra Fall ji da koy diisal ba mu diis ma xam ne loolu la bëgg foofu laay jaar rek man te ñaan ngërëmul sëñ Touba sëñ Touba yi lépp laa wax loolu la yàlla dogal sëñ bi mooy lépp waaye dama ne nit ku ci ne am na rabi ndëpp dama ne Cheikh Ibra Fall wax sëñ Yaaram Mbay ne ko man ni ma jébbuloo daa wuute ak yéen ni ngeen jébbuloo sëñ Yaaram nee na ma ne ko Fall noo jébbuloo mu ne ko man damaa jébbuloo ci ndigalul yàlla te yéen da ngeen a jébbuloo ci ndimbalul yàlla bi awnillahi wa nasratuhu wa bi qudratil ilahi wa iradatuhu ci lañ jébbuloo ñun waaye na moom bi isnillahi la jébbuloo moom Cheikh Ibra Fall la waral loolu mooy mas nay xibaar ak jébbuloom yàlla kon moo wax Cheikh Ibra Fall ne ko tegtal naa la ci Cheikh Amadou Bamba waaye keroog ba mu ñëwee kër sëñ Touba li mu njëkk a mooy daaw bi buntu ak taalibe daa wane ni ñuy topp sëriñ bi daa wax ne kii bu toogee ci kaw ci suuf lañ war a toog buy wax dañ ko war a déglu bu diglee dañ ko war a def bu laajee dañ ko war a jox loolu la Cheikh Ibra Fall andi biir kër sëñ Touba mooy taw feex ju rëy jun mën a jariñoo moo tax sëriñ Saliou Mbacke mi nu dimbali nun ndaw ñi daana wax ne Baye Cheikh Ibra Fall de yoon wi sëñ Saliou daana wax loolu Baye Cheikh Ibra Fall sëñ Saliou nee na mooy yoon wi ñu ne tekk mu ne jëmmi Baye Cheikh Ibra Fall ak jëmmi Cheikh Amadou Bamba ñaari jëmm kenn sëñ Saliou ko wax ñaari jëmm kenn doy na sëkk mboolem kuy dund sëñ Saliou xamee ci ne Cheikh Ibra Fall amul nawle koo mën a tudd fi wetam lu mu rëy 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 dana ca sigiré wu maare ca bokk ca wax ja waaye saa boo tuddee Cheikh Ibra Fall sëñ Saliou day daal di turu ay xéewal ndax kattanu turu Cheikh Ibra Fall moom la mënutoon a téye moom sëñ Saliou Mbacke ndax da koo bëggoon doy na sëkk misaalum bëgg gi mu ko bëggoon wattaayu wat karawam gan ko doon waaj a wate te mu wax ci boppam ne xanaa karaw gi saalañ na te jëmm ja ko doon wat ne ko da ngaa nuroo ko Baye Fall bég Cheikh sëñ Saliou bég ca loola ba ne ko nañ ko bàyyi ba beneen yoon karaw googee la Serigne Saliou yóbbaale àjjana ngir barkeelu ko ci Cheikh Ibra Fall loolu moo lay wan ne Cheikh Ibra Fall amul nawle laa wax amul maas moo tax di ko bàyyi xel lu war la loolu waral am na ku ñuy wax andin ak tëndëxi yu naarub gànnaar la day xool sëñ Touba ba yàgg mu ne ko xawsu gi nga nekkoon xettali gi nga doon xettali mbindéef yi yow sëñ Touba xawsu googu nga nekkoon da nga koo bàyyee sa njaboot waaye Cheikh Ibra Fall ay buntu xawsu ga nee na mooy buntu xettali xawsul wara ahmadul mbakki yi waari si asraril ulumil jëliyatil xafiyaati nee na sëñ Touba yow yaay xettali mbindéef yi waaye nee na ko xam-xam yi yàlla nëbb ak xam-xam yi yàlla feeñal nee na ko yow Cheikh Ahmadou Bamba yow yaay buntu xam-xam yooya xam-xam yooyee nag këccee cër ba mooy baabul muridina Cheikh Ibra Fall baabullaahi baabul jannati moo tax damay wax ne ku bëgg a jariñu ci sëñ Touba faaw nga bàyyi ko xel moom Cheikh Ibra Fall faaw nga boole ko ci sa yëf moom Cheikh Ibra Fall damay wax ne gore ba gore jeex ci moom la yem gore ba gore jeex ci moom la yem day xool sëñ Touba ba yàgg moom Cheikh Ibra Fall mu ne ko danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal Cheikh Ibra Fall dana sëñ Touba lii may nettali mu nga ca waxtaanu Murid Sadix sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moom sëñ Ablaye Fall Ndar moo bind téere ba Cheikh Ibra Fall dane sëñ Touba danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal ba mu ko waxee mag ñu bari dañoo xaw a jaaxle ndax kuy dund moom man ngay liggéey nag waaye ku fi jóge moom nu muy liggéeyee Cheikh Ibra ne ca loolee ba bàyyi koo fi nu def ko fii ñu ko def ci ndigalul sëriñ bi addi ji njëkk a dajale ca barabam ci jamonoy sëñ Mourou Aminta ñu sol ko ci saako ba mu fees ñu yóbbul ko ki fi nekkal sëñ Touba loola tekki ne ndeke barabub Cheikh Ibra la muy génne ci addi dañ fay def ki fi nekkal sëñ Touba ko moom mu firndeel waxi danaa la lëggi ki ana kan moo ko mën a yóbbu ba sëñ Touba jot sëñ Mabé daa jóg taxaw ne ko mën naa koo yóbbu keroog ba sëñ ma baabu ñaanalee sëñ Mabé yéen ko gaal ga mu ànd ak ñamu àndal ci yéen Jolof la fekk sëñ Touba sëñ Mabé nee na def naa ci yéen Jolof ñetti fan mënumaa gis sëñ bi waaye nee na sëñ Mabé nee na guddig ñetteel gi
nee na guddi ñetteel gi sëñ Touba moo génne ci kees ga nee na jàkkaarloog ëtt bi mu sori lool nee na ñu dem ba tàmbalee for bët sëñ bi ne ana ña bàyyi koo fa ma baabu sëñ maa bay nee na fa ñu ne la muy sori sori kaddug sëñ Touba gi laa dégg muy xuus ci biir mbooloo mi ak fa ma ne naan ana ña bàyyi koo fa ma baabu sëñ Touba mooy mbirum yàlla mu lamboo kattanam sëñ maa bay nee na mën a ñokket pëkk-pëkkal ñin àndaloon ñu yenu gaal yi dukki andi daal di koy teg fi kanamu sëñ bi nee na dañoo fekk mu toog ci néeg boo xam ne suufus beeñ la suñ lay mu càpp ndaay moom sëñ bi jublu penku fab ñaari loxoy darale ko ci digg bopp bi moom si Amadou Bamba sëñ maa bay nee na ñu joxante ñeena ñu nuyoonteeg moom sëriñ bi ne leen yéen a bàyyi ko fa ma baabu ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne bismillahi mooy lu mu leen yónni mooy bismillahi laajub lu mu leen yónni bi nee na bismillahi li sëñ bi wax bismillahi sëñ maa bay nee na man a jàkk gaal gi ne ko tegg ci kanamam mu ne ma ubbi ko gaal gi piisi perkal la ci sëñ ma baabu defoon ak lankar yi daa ak xalima ak xaalis jox ko addiyee sëñ Touba nee na sëñ Touba ci boppam ñaanal leen soññu leen ne leen bu ngeen demee nee leen ma baabu liggéeyam bi yegsi na muy yoon wu njëkk wi ko sëñ bi yónni woon ci yéen Jolof ñaareelu yoon wi njaareem la woon keroog bi sëñ Touba dajalee seex sépp sëñ maa bay la sëñ ma baabu yebal booba sëñ ma baabu mage na ndax mage woon na sëñ bi ci saakir ñaari at ñenn ñi ne ñetti at moom sëñ ma baabu sëñ maa bay ne nag keroog ba ma yëgsee sëñ bi daal génn taxaw ci mbooloo mi daan na sëñ Malick Ndiaye Lantinoor fere yëpp ñëw nañ sëñ Malick ne ko waawoo Mbàkke fi sama xool jote sama dégg jote fa ñëpp ñëw nañ loolu mooy ak maandu te sëñ bi ne ko hakaza daan ne ko Malick Ndiaye mu ne Mbàkke mu ne ñëpp ñëw nañ sëñ Malick dellu ko tontu loolu ba yàgg sëñ Malick ne ko ma baabu géy ca mbaabu daye dikkul sëñ Touba ne ma baabu taxut may woote la ma digle mu nga ca la ma tere bàyyi na ko sëñ maa bay nettali lii sëñ maa bay nee na keroog sëñ Touba daa lakkarti ci kaala yi genn kaala daan ne ko am boo demee jox ko ma baabu keroog ba sëñ maa bay yëgsee sëñ ma baabu daa fab ab këll fab kaala ak sëñ Touba ga def ko ca fab soow ndox sotti ca këll ba jamb ko ba kaala gi sap ci ndox mi mu xaajale ko ci ay kopp warloo ay fas ñu wari fas di ko séddale ci tund ba ma baabu tund wa yëpp ñu koy séddale ngir kaala ak sëñ Touba loolu sëñ maa bay ko wax jaayante googu sëñ maa bay jaayante woon ak sëñ Touba moo ko may ndamul tey sëñ Birahim mii ak sëñ Cheikh Tedd mii ak seen i bokk ne ca loolee ba gimmiku ci sëñ Touba ndax sëñ Touba day defal deret sëñ Touba deret lay defar deret joojee muy defar nag mooy topp mboolem ku ne ci moom kon noo ngi leen di sant bu baax noo ngi leen di gërëm noo ngi leen di ñaanal yàlla leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen baalu àq bu baax a baax te baalu àq ñëpp dellu di ñaan yàlla sunu borom mu boolu ñu jéggal rek waaye ñuy sant yàlla bu baax ci teewaay bi nga xam ni sunu borom dimbali nu ñu teewoon fi waxtu wi daaw ci ren ji yàlla sunu borom loolu ñu war ndimbal ci kartanam gi ak màggam gi ban teewaat ko kon ñun ñëpp ñoo ngi maase di àndandoo di santaat yàlla bu baax ci ndimbal lim ñu dimbal ban fekk waat bis bii ñu may leen tuuti ak dégloo rek di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bi rawatina nga nekk ci biir baas bi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn di siyaare Serigne Saliou Yaali ak mboolem askan wi ci mbokkuk deret gi Serigne Saliou waaye mbokkuk pas-pas gi ñi nga bokkal Serigne Touba ñëpp ak Cheikh Ibra Fall bàyyiwuñ ci kenn Serigne Saliou di la ñaanal yàlla sunu borom rek lii nga bëgg ci di ko jéem yàlla na nga ko man ndax néewoo da nga koo man da nga koy jéem damay jéem a sant Cheikh Ibra Fall moom nga woote kon li la mat a ñaanal mooy yàlla na nga ko man
ci barkeb sa sang ba ak doole waajuram wax Cheikh Bassirou Fall alxuraan mu mel ni dafa am kàddu yoo wax nga xam ni ñaare ku bokk ci yoon rek loolu la ci boole mooy ginnaaw boo jaayantee ak ka nga jaayanteel ba noppi da nga koy liggéeyal di fab sa addiya di ko jox yow de ka nga àndaloon ba nga ko noppee gis li ëpp ci ñi nga àndal nii nga def rek lan def mooy fab ki fi yàlla teg ñun ñëpp ñu bokk fi teg di ko xoole bët yéen daan xool kookee ci kooku nag mooy Cheikh Bassirou Fall alxuraan Serigne Ngounda Fall mi nga xam ni moom la nu bàyyeel di ab taawam bàyyee ko liggéey bi ak yéen bi ak njaboot gi nga def la nga defoon ca moom jox ko say loxo di déglu baati ndigalam te ñaanu yàlla dara mu tere la ko loolu sëñ Saliou ku mu nekk ci yow rek yaa ngi ci yoon wi ñuy ñaan la Serigne Ngounda nag sunu borom gën ko fa yàggal lool te dolli ak wéram ba naa li Cheikh Bassirou Fall alxuraan yi Serigne Ngounda sa borom dolli laa dimbali nga ànd ko sa rakk yi ak taalibe yépp ba foo ko bëgg a yóbbu rek nga ànd ko sa waajur yii fi nekk ak mboolu njabootu Cheikh Fall gi jëf ci yoonu loo xam ni ñépp dina xam ni sëñ Bassirou Fall alxuraan dolli ku nay ndam ndax moom day am na ndam sëñ Ngounda sa waajur wi am na ndam lool ndax fa ko sëriñ Mbacke Fall bàyyi woon sëñ Bass yóbbu na ko génne na ko lool sagal na bàyyam ba lool waaye sagal na kër Cheikh Fall gépp loolu la saa borom baaxee Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii ñuy tudd fii ci baas bi ak mboolem njabootu Cheikh Fall bi mu mel ni sëñ Saliou bi mu la wooyee ba nga ñëw daa bëgg ba nañoo def dara yoonu baaxoo ak yow mu def ko te loolu kër sëñ Saliou mos na maa gis sëñ Modou Aminta Fall yàlla na ko sa borom doolee fayal ñu woo ko ca Ndar ñaar ràkk ya ñu bëgg mu ñëw ca mu wax ak ñoom ni leen mënumaa ñàkk a ñëw waaye bala maa ñëw it damay tàggu ci sama kilifa te su ma nee ba ñëw dinaa ko xam ne ko dem naa ba ñëw kon dañuy sartonte mu sartonte ñoom ñu nungul ko sëñ mooy dem tàggu Serigne Saliou dem daal waaye yaakaar naa ba mu ñibbisee ba ni ñaar ràkk yi tawat ji fi jaaroon jaar fi ñu koy taxawal addi yu jooju dakkatul xam nga bis bii dina dugg noppam Serigne Cheikh Thioké te Serigne Cheikh Thioké mooy Serigne Saliou tey jii ci àdduna ci moom mii te sémbu tool nee ñu sémbu ca Mbàkke Bawal nga rey fii ay nag togg aw ñam tàngal kafe def yi sedd murit yi naan ko ñu xëy dellu ci ciment ba ñu ne jeex na sëñ Ngounda mii di xool sëñ Cheikh Thioké di xool sëñ Amdi ku ko jàppe ak xam sa xamane toll waaye du xam ñun bala ñoo baas dañoo am ciment moo tax damaa wax ak yow Saliou nga ni ma Fall ma ni la sëñ Ngounda tal na leneen lu dul ay rey ay nag di ko jox ay nit ñu koy lekk sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi toogee ci taay bi Cheikh Ibra li mu wax ñépp a ko dégg sëñ Saliou Omar Seck général li nga doon def damaa bëgg nga wér ko te ñëw ñu dem Mbàkke Xewar damaa bëgg mu yegg ba mu jébbal ko sëñ Muntaxa ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibra Fall te sa xamate ko waratu jëm fenn wala nga yor leen di ko jëme fenn fu dul Mbàkke kii ne fa la jëm fa la gonte
te bu saa borom mayee bët bu set fa lay xëy kon lan waxante woon def nga ko Serigne Saliou nee na lii faal addiyama moo ko boole jëmmam ji dina jébbalaat boppam adduna ak àllaaxira ak lu mu am ak ku mu àndal fa siine fa gopp ba yëmoon ci sëñ Bas mu ànd ko yow loolu la fas ci addiya ji mi ngi ñaan it boo ko nungulee ba noppi defaat na yool bi addiya ñaanal leen yàlla sunu borom mu bàyyi la fi ba yéenee waajoo jiyee nga xam ni koo xam ni say ab jullit nga rawatina nga di murit rawatina nga yaakaar Seex Ibra bëggoon nga sëriñ Basiru alxuraan ñëpp yàgg fi waaye sunu borom bàyyi ko fi bante ko ci toogu bi ba fay ko borom sëñ bi dama laa wax ci màggalu guddi maam Serafaa gi ni la sëñ Bas ca mag ña la bokk sëñ Basañ ca mag ña sëñ Munda lu njitu naa ko jàngat naa ko jeex naa ko xam naa ni sëñ Basiru fa alxuraan ca mag ña la bokk ndax sa rakk jii di sëriñ Cheikh Solo dama koo nettali bàll booy jige woon ne sëriñ bi nettali ma ko ba mu àndee ak magam ja ba noppi koo gis topp ay baayam ba bàyyi jeex sëñ ma réew mi dafa magam ñu baax de toog fa ba mu ko soññee ni ko dañ doon toppe maa yow ban ñi ñu tey yéene fi mag ma bëggoon baati ndigal yi ñu def ko ni lekk ak naan sa baay bi ne ko génn kër la am xaaral ma dem jaay ko ci ñëw jox la ko jaay këram fii ci Paalin jox sëñ Modou Aminta kookoo gore doomi baay la de bokkuñu benn baay bokkuñu ndey ak baay sëñ Modou da koo soññi sëñ Bas xam li ko indi àddina xam li ko fi bàyyi muy ngërëm mu jaay këram jox sëñ Modou Aminta moo tax ma wax la keroog ca janatu ni la allez boo gis am na retour ban dellu ca retour ba ca janatul ma fa Cheikh Ba Fall boole na ko ci mag ñi boo nee kër Cheikh Ba Fall gi indil kër sëñ Modou Moustapha Fall teg ci kër sëñ Bassirou Fall teg ci kër sëñ Mortala teg ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar teg ci kër Serif Assane Fall teg ci kër sëñ Aliou Fall Mbawar teg ci kër sëñ Mbacke Fall sa maam duggal kër sëñ Modou Mbenda ñëw kër sëñ Ibou Sakkour Fall ñëw kër maam Saliou sëñ Bassirou alxuraan duggaat na man ca ligne ba yëf yi du ay nax yoon wi dëgg la noo def yoon wi def la ko bu la fekkee lu la yoon wi teg nga tegoo ko loo teg yoon wi tegoo ko ca yoon wi ëpp doole nit courant am na gaa yi ñu roofut seen prise yi appareil bu widd nga dem ba minuit nga balancé ko balaa 5 heures mu fees balaa 5 heures mu fees Sëñ Tuubaa ko ëpp doole Saliou nan xam leen wax te bàyyi ko xel nee naa la du ma ab waxtaankat feruma ijji waaye ku ma bokkal yoon man damaa soññante yow feruma ijji du ma jàngkat booy waxtaan wóor gaay yi ñu waxal la waaye maa yow ñoo bokk yoonu kii leen àndal kaay ñu waxtaan maa yow man fii laa nekk ku bëgg ñu andi fii laay nekk moom mi nu ma ko may jàmm ndax dañ ñoo boole te maa war a wax ak moom te su ma sañoon fu ko sëñ Bas bàyyi woon yéene naa sëñ gu ne mu yóbbu ko fu ko raw kon sëñ Saliou nee na mi ngi tuubaat bu baax ciy jéggul di jaayantewaat ak yow bëgg bis bii amul lu dul moom tàmbali na ko te bari na la waay yor sa bàyyee ko jox sëñ gu ne waxtaan nañ ci barki démb rek ci mbaar mi tey rek ci tege démb waxtaan nañ ci añ ci mbaar mi ba noppi di ci waxtaan ba fàttee dallu ngir waxtaan sa baay maam Cheikh nañ leen jugaat ba jug jotee sëñ Bas jug na de ba mu demee marché xorom sax fàttewu koo jënd sëñ Bas bi mu duggee xorom sax fàttewu koo indaale sëñ Bas indi na lépp barke Cheikh Fall lu ko yoonu ma sa teg
sëñ Bassirou Fall gore na ba gàcce loolu ba dem man waxuma ko sëñ Mouride mi daa ko wax kaay leen weññeeti ñu ne ko ndax la mu ni Bassirou ñëwati na ñu jógee xel koom sëñ Cheikh Assou Ndiaye nee na sëñ Mouride mi da woote jënatu xëy jënatu ba noppi yor benn tonu ciment ñu ne ko Fall benn ki dem la jógee xel koom mu ne nu may def ak Bassirou Fall mi sama ginnaaw Bassirou kum topp ci yow boo duxul mu romb la rakk ju baax day sonal mag ju baax sëñ Bass daa bokkoon ci rakk yu baax yi moo tax mu sonaloon waaja ñoo ngi ñaan nga yàgg fi loolu tànd ko wér li ma leen wax it foofu rek laa nekk di siyaar sa mbokki murid yi nga xam ni maa ngi dégg ku baax ki léegi di wax ci seen maam yi waaye xool naa seen xar kanam yi du ay diw wu leen di bu ngeen tottami ko bu ngeen ñëwee ñaari minute ngeen fiy toog parce que bi dugg leen ngeen ñuul yor leen seen kur si jàng te jaamu yàlla te bàyyi tottami ko bi to photo fi ak gis bu ak jaalibatu ak bisri ak nuru daari ni moo gën mi leen yi gaay di jaay ku ci yegg ci juróom-ñetti fukkaat di nga xam ni am mi leen amul solo am murid day génn ci salle bi jàpp njàpp bu baax teñ parfum seet xasida gi man mu yor ko di ko jàng baa mu jël ab dogam toog ba yëg ni yàlla saf na ci yaramam bi waaye yu ndaw ndawaan yii gaa yi bëgg a foog ni mën na déedéet lànk leen baas bi mën nañ fee toog di waxtaan ba suba doo dégg ko jaar ci ginnaaw baas bi jàll lu tax wax la dëgg fii nga ne ma dootoo fi ñëw moo ma gën a wax di la fen bu bët set bu su ba déwénee nga joxal micro bi maa lànk alali jàmbur la yor sëñ Ngunda dañ ko liggéey ba mel na war a mel yaa ma ko wax barki démb amul murid boo togg loobu añ mu togg añ bi nopp nga waxtaana ma ni ma nekko li mu togg daa bari foofu la sëñ Bass mën a yem ak yow xaalis ni mu neexe nga woo am murid bu mel ne Saliou Yali ba maam Cheikh Gueye ni ko ba subaa ci àjjuma ji añ yi murid yi añe togg ko indil ma mu togg ko ba jaaxal la nga woo ma ñëw mu ne ma nee ko añ yi dafa bari ma ne la foofu la sëñ Bass mën a yem ak yow demoo géej demoo marché yoroo ab turéel toogoo ci machine dootoo ruuji ba ruuj jotee daal laa joxoon sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ba mu gërëm la dara desu ci lu toog wax gaa ñi dëgg li bàyyi am di xëdi Fall mii di wax bu la fii doyul feneen am na looy neexle li nga yor la li wër nii ma def daa metti ba dee nga toog ci kaw taal say tànk ke su ma neexee di ko bës doo teel a jug dem ci waar wa Baye Saliou ba ci kanam. Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi